أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ki waxtaanu tànneef ngi nuyu ñëpp di ziar ñëpp di ñaanal ñëpp jàmm di ziar mboolem ñi ci biir daara ji ñëpp buñ ci tuddee jawrin sëriñ Cheikh ak sëñ Modou ak ustaaz yi sëñ Moustapha Jamil ak mboolem ustaaz yi ne ci biir daara ji noonu it la ñuy nuyoo soxna yi waaye tamit di nuyu ñëpp rek ñi ne ci biir daara ji te di leen ñaanal jàmm tey sàkku ci yeneen ñaan. dellu siwaat nañ ni baaxoo amee ay bis yu jot ci waxtu yi dellu si ci seen pencum alquranul karim indi leen nag ci ay aaya waxtaanee ko ngir yokkee ci ay déggin yoo xam ne dees na ko ci mën a déggee waaye laata loolu dañ leen di ziyaare rek di leen jaale sunu kilifa gi nga xam ne moo fi bàyyikoo di Serigne Abbas Mbacke doonoon xalifaab Daarul Muxti kon noonu la ñuy ñëwee rek ci pencum alquranul karim te mbaaxoo amee ay bis yu yëpp ci waxtu yi ngeen ci ànd ak seen mbokkum taalibe Maguette Diop ak Imam Alioune asalaamaaleykum. amin waaleykum salaam wa rahmatullah. sëñ Maguette nu ngi lay fay nuyoo bu baax te di la ziare di nuyu mboolem waa Tànneef di leen ziare di leen baalu xaq bu baax a baax te di leen baalu xaq di ñaan yàlla subhanahu wa taala mboolem jéggal. noo ngi ziare mboolem waa daara ji tey dogal ngant it borom xam-xam yi ñaan yàlla sunu borom sax daara mu leeral sunu kàddu ba lépp lu ñu wax rek muy njëriñ. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. jërëjëf Imam Alioune ci nuyoo yi mu mel ne jàkkaarloo nga ak laaya ji nga xam ne moom la ñu war a doore incha allah baada auzu billahi min ashaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim wa is qaala rabbuka lil malaikati inni jaa'ilun fil ardi xalifa qaalu ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak qaala inni a'lamu ma la ta'lamun. boo ñu doon tënkal laaya ji point yi ñu ci mën a jàngee lu jiituñ ci dugg mooy yan. ok jërëjëf sëñ Maguette maa ngi lay sant bu baax mu mel ni laaya ji moom daf nuy jàngal rek lenn ci ni sunu borom di doxalee ci nguuram gi nga xam ne nu ko ci neex lay doxalee waaye ànd ak loolu yëpp it day bàyyi léeg-léeg jaam ñi ak seen sago ñu sañ di wax ñu sañ di gis ñu sañ di tànn yi tamit nañu ko bëggee waaye teewul mu teg leen ca yoon wa nag. jërëjëf Imam Alioune kon day mel ne danga jubloo xañ na wax ne suñu borom moom ku nangu démocratie la rek waaw ci ni nga waxee kon dañuy ñëwal dëgg-dëgg ci max na laaya ji waaye suñu borom dafa am baat bu mu jëfandikoo te bëgg naa nga taxaw ci tuuti ci boo ci excès muy baatu xalifa fil ard. jërëjëf sëñ Maguette sunu borom mi bind jaam ñi bind nit ak jinne ak malaayika ak rab ak njanaaw yi ak yi dëgër yeeg yépp moo waxanteeg malaaka yi ni leen daal man mii di yàlla di seen boroom di seen buur moom leen maa ngi leen di yëgal ni aji def laa xalifa fële ca kaw suuf bi mu leen ko waxee it daal di leen di jox kàddu ñoom malaayka yi ak la ñu xam ca léegi jotoon a xew ci kaw suuf yàq gi fa amoon ak rayante gi tuur deret geeg yooyu ñoom it loolaay dellu si ci ñoom bu doon dañoo am xel ma ni loolooy dellu ci seen xel ñu daal di wax yàlla kon ni ko ginnaaw ba mu leen joxee ndigal ñu daal ni ko yàlla ndax da nga faa bëgg a yóbbu ndax da nga faa bëgg a def foofa ca kaw suuf koo xam ne dafay yàq suuf sax yàq suuf nag bëri na ay xeet mënees na koo tuddee yàq ci kaw suuf sàcc njaaloo tux
ngeen baal ma sàcc njaaloo rey nit rambaaj jaxase ay nit yi bon yëpp daal day yàq kaw suuf ba ci dog ak mbokk sax bokk na ci li ñuy tuddee yàq suuf ndax bu ngeen jëlee laaya jooju ca suratul qital fa hal asitum in tawallaytum an tufsidu fil ardi wa tuqatti'u arhamakum loolu nag kon bi ko malaaka yi waxee loolu ni ko kon ki nga fay def day yàq suuf te it day tuur deret wa yasfiku dimaa loola daal xam naa ne lu nu jaaxal lay bëgg a doon malaaka yi kon ba ñu waxee lii yàlla opposé wuñ ci nag lànkunu bañuñu dañ ko ne rek ndax da nga faa bëgg a teg koo xam ne day def nangam ak nangam te kat sax bu dee ngir ku la jaamu rek ak di la sujjootal ak di la sàbbal ak xam sa màggaay gi wa nahnu nusabbihu bi hamdika wa nuqaddisu laka noo ngi fi doy nañ ci sëkk yaakaar naa baat yi may jëfandikoo nag baati misaal la rek muy baati comme doy na ci sëkk ak yooyu misaal la rek waaye du noonu la ko malaaka yi waxee ci sunu borom kon nun yàlla nun malaaka yi noo ngi fi di la jaamu di la sàbbaal saa su nekk ndax xam nga am na malaaka yoo xam ne sàbbaal yàlla taxaw di sujjoot ñii di taxaw di rukon ñii di sujjoot mooy seen mbir te malaaka it xam nga yàlla bind na leen duñu lekk duñu naan waaye li ñuy lekk ak di ko naan mooy tasbih ak taqdis tasbihu rabbihim huwa sharaabu taqdisuhu taamu la tartaabu kon ñaar yooyu mooy seen lekk di ko naan kon ñu ngi koy def jamono ju nekk ak waxtu wu nekk ñu ne ko kon yàlla ñun ñu ngi def loolu daal di toogaat di déglu borom bi subhanahu wa taala yàlla jëlaat kàddu ngeen baal ma ci baat bi waaye noonu lañ koy misaale ndax suñu borom lépp lu doomu aadama lu nit di melowoo mbaa ñu ko koy misaale rek waree su ko misaale ak suñu borom waaye ngir nu mën koo dégg yàlla suñu borom daal di wax ak ñoom ni leen yéen day am na lu ngeen xam sax gaa waaye li ma xam te xamu leen ko daa bëri qaala inni a'lamu ma la ta'lamun kon suñu borom xam na li xew xam na li bëgg a xew ak liy war a ñëw yëpp suñu borom xam na ko kon sëñ Maguette lii jotaay bi waxtaan wi dox na fa ci diggante suñu borom ak malaaka yi nga laaj ñu ci baatu xalifa